wallaay Sénégal jeunesse baa ngi muñ de gars yi ñoo ngi muñ bu baax a baax wallaay ndaw yi ay jàmbaar lañ lépp lu ñu mën ci taaxee lu ko rek def nañ ko waaw parce que nag bu dee waxante dëgg rek ndaw Sénégal kenn du ñoom boo koy wax sax dañuy jàpp ne yow da nga contre nguur gi 100% wala da nga favoriser jeunesse bi parce que yow jeune nga ni ñoom mais li ñuy muñ amul benn doomu réew bi ko mën a muñ. Imaginez réew moo xamante ni Sénégal c'est l'un des rares pays au monde dans l'histoire de l'humanité bu am ay terres yu plates terres yu cultivables am benn fleuve bu ko traversé ba buut ba tax na xale yi di dem ci gaal yi. Imaginez nga boole yooyu yëpp et puis am réew ku fa dëkk foog nga am loo lekk foog nga am loo naan boo duggee ci internet bi tey jii nii boo duggee ci internet dem ci page bu ñuy wax page Google nga tàppe xool nitu Sénégal ñaata lañ koy fay heure de travail maanaam waxtu bu mu liggéey ñaata lañ koy fay 333 francs la 333 francs imaginez nga liggéey 10 heures de temps pour mun a am benn 3000 francs te 3000 francs yooyu mënoo see dund xam nga dafa nekk ay points sensibles yoo xamante ne tey boo ko laalee rek tey da lay yéem lool ba tax na nag nit ñi foog ñu gëstuwaat ndaw ñi surtout politiciens yi surtout ñoo xamante ne ay 70 ans la ñu nekk Sénégal di laal ay salaires yu doy waar du ñu dawal seen oto sax parfois ndeysaan ba gestu ba gis benn ndaw moo xamante ne moo ngi dox leer na ko ne kii fukki dërëm bu mu naanee café sax xamu ko ñu leen di fay alal bu dul jeex créer d'emploi sax mënuñu ko wala bu ñu créer d'emploi seen mbokk la ñuy jël. ma jox la exemple bu ndaw ci Maroc boo xoolee entreprise yu bëri société yu bëri benn nit moo koy moom créer ko jël ci ay centaines de personnes di ci liggéey moo tax su ma gisee ñu ne ndaw Sénégal dañoo agressif wala dañoo xamul lu ñuy def moo tax ñuy jël gaal yi sans frire damay reetaan damay xam ne dañu génnul wala dañu gisul. C'est ça la vérité wala dañu gis teg ci seeni loxo teg ci seen tànk boog bañ a dégg réew boo ci nekkee foog nga lekk ba suur imaginez kuy liggéey 10 heures de temps maam Seydi kuy liggéey 10 heures de temps pour am 3000 francs su ma déggee ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour comme ni ma koy waxee rek ay waxam parfois day xeebu lool mu baal ma nag ay waxam parfois day xeebu lool moo tax dama naan Pape Malick Ndour di wax maanaam du ci xam-xam lañ ko tabbee pour man du ci xam-xam du ci xarante te tànn bu doon am ñun duñ ko tànn président Macky Sall moo ko nommé te Pape Malick Ndour dafa war a xam ne suñu interlocuteur la dañ ko nommé pour interlocuteur la ak jeunesse bi mais malheureusement xamul exactement rôle bu mu war a jouer c'est vraiment dommage da ngay imaginer tey ndaw mu dem façon liggéey bu nekk dañ ciy dugg mais boo ciy dugg perte sax ngay njëkk a yaakaar que ne man dinaa ci réussir loolu yëpp ndaw ñi bàyyi ko moo tax nag parfois dama leen di comprendre aussi di leen ñaax rek di leen ñaan rek jël gaal gi de solution tout sauf ça parce que boo jëlee gaal gi boo rombee Mauritanie rek d'après investigation yi ñu def ba laajte ba xam vague yi day toll ci 10 mètres xam nga lan mooy 10 mètres mooy 3e étage 10 mètres mooy 3e étage gaal guy daw ay vague ñëw tiim ko bu nekk lu doy waar moo tax parfois train de vie bi nga xamante ni ñi ngànk administration bi ak ñuy liggéey ci gouvernement bi ñu ngi koy liggéey da ngay yéemu lool. J'ai un ami daf ne ma dafa dem un jour
Mbour dafa amoon benn séminaire ba séminaire bi jeexee nee na am benn concert bu fa amoon benn copain ñëw ci concert bi bon moom bu demee séminaire parfois nee na ay 50 de personnes la ñuy doon ay centaine de personnes ci état bi lay liggéey mais bon ci gouvernement lay liggéey su ma ne d'une part ci état bi état dafa yaatu mais nee na ma chambre bu nekk dañ leen di fayal 164 000 CFA 164 000 CFA bokkut ak per diem yi ñuy am imaginez guddi gu nekk nga fay 164 000 CFA te bu ñuy dem ay 15 jours la ñuy def wala ay gën ngaa néew dinañ fa def une semaine ay séminaire ay professeur ay ministre ay député ay soi-disant ay chef d'entreprise ay direction te bu ñuy dem dañuy fop njaboot gi yëpp yóbbaale su ma ne njaboot gi mooy ñuy liggéey ci entreprise yi imaginez ku nekk boo di fay benn nekk 164 000 ndaw réew moo jël ci réew mi di ko fay 100 000 francs par weer dina toog liggéeyal la gàtt xel nag weesuwul ni ki mel ndaw ñi loolu yëpp ñu muñ ko loolu yëpp ñu bàyyi muy sedd ñu xam ko dëgg ci seen tànk jeunesse bu Sénégal xam loolu dëgg ci seen tànk nag laa la wax mu nekk ay mbir yoo xamante ni kenn mënul xam phénomène bii lu mu doon ci àdduna kenn mënu ko xam kenn imaginel tey jii nii yàlla dimbale la nga am benn citoyenneté boo xamante ni population bi bu nekkee 75% de la population âgée entre 5 et 35 ans le débat devrait surtout porter sur les stratégies qui seraient mises en œuvre pour faire le bombe social loolu kese la ku ci nekk da nga war a riis ci Sénégal tey bu doon Sénégal la ku ci nekk da nga war a riis mais ñiy am moom dañuy am ba faaw ñuy ñàkk moom dañuy continuer di ñàkk ba faaw mu nekk nag phénomène boo xamante ñi ñaa ngi koy seetaan te xiif yàlla bu mu installé wu ci réew bu fa installé wu rek musiba naaru laay mooy judd parce que révolutionnaire la ñuy mujjee doon loolu yëpp jeunesse bàyyi ko di muñ ba créer li ñuy woowee cek-cek waaw jeunesse bi ñoo créé cek-cek yow déjà da ngay créé cek-cek boo créé rek impôt ñoo na taxaw APIX ñoo taxaw mairie ñoo taxaw dañuy mel ni ay dëmm yu gis yàpp doo comprendre soi-disant ngeen baal ma ci terme bi je parle en connaissance de cause parce que dafa am koo xamante ne dañ ci waxtaan am loo xamante ne da ko bëgg a taxawal di ci waxtaan ak man ñun ñii rek suñuy seen yi rek lu nekk dañ ciy daj suñu seen YouTube yoo xamante ne dañ ko créer suñu bopp lu nekk dañ ciy daj pour atteindre suñu objectif pour bëgg am luñ bëgg a am balaa ngay tekki musiba naaru laay mooy am sa daanu mooy gën a yomb sa tekki moo tax investir ci biir réew mi lu métti la waaw moo tax nag su ma ne ndawu Sénégal ñoo ngi muñ jeunesse bi ñoo ngi muñ ñoo ngi xeex di muñ di bës seen xol nga yeewu gis pour ñu jënd ji benn miisu mburu sax benn baguette indi teg ko ci kër gi sax problème lay denc ñoom donc ñooñu tey defe naa débat public la war a doon tey boo gisee tey structure bu mel ni ay cek-cek man taxawal da nga leen a war a woo ñoom ñëpp comme ni ngay wooyee ministre yi ci saal yi comme ni ngay wooyee maire yi ci saal yi wala local bu ci nekk bu fekkee président mënul def lépp état mënul fop ñëpp mais na leen maire yi dëkk bi woo organiser ñoom benn séminaire pour ñu dimbale président ne leen comme que commencé ngeen lii dinañ leen accompagner d'ici 1 an wala d'ici 2 ans ba ngeen taxaw mais su ngeen taxawee nag fexe leen nag ba am ay kayit yu wër te wóor maanaam na am ay kayit yu leer nañ bu ko defee bu financement ji ñëw ñu mën leen a jàppale mais dañuy tàmbale rek chaque jour police jàpp la di la def di n'importe quoi nangu sa moto boo ko neexalee benn 2000 mu bàyyi la nga dem imaginer yow journée boobu nga liggéey boo gagné woon benn 6000 jox nga ko 2000 beneen 2000 bi yaa ngi ko dugal sa compte beneen 2000 moom ngay jëndee essence boo xëyee moto pan nag beneen 2000 bi nga dugaloon boobu ngay dem jëli ji nga ñëw liggéeyee ko sa moto bii nii moo tax ma ne ndaw réew mi ñoo ngi muñ de wallaay nazim ñoo ngi muñ bu baax a baax cri de cœur bi may waxee nag man rek maa ko xam ba tax na nag nañ dimbale ndaw ñi loolu kese mooy solution réew boo bëggee mu dox da ngay dimbale ndaw ñi da ngay xool rek exemple ci Maroc
tool yëpp ndaw yi ñoo ko moom voilà dañuy dem witti def lu ñuy def teg ko seen i moto yu baax wala teg ko seen oto ñoo taxaw ci digg mbedd di jaay ak ay fruits ak tout ça te ça marche comme c'est pas possible mais pourquoi pas loolu mënul am Sénégal c'est vraiment dommage voilà waxuma nag li may tëjee nag mooy waxuma nag soi-disant ñaari président de la République ak Ousmane Sonko ku nekk tànnal ñu benn bantam teg ko nag mais nag ñooñu nag lañ bëgg nag ñu jiite réew mi muñ nañ de waaw da fekk ne nag doo comprendre mais yàlla baax na en tout cas daal luñ fi wax loo xamante ni blessé na wala jéggi na dayoo wala waxi tegginiwul ñoo ngi ci tuub bu baax a baax ñoo ngi tuub bu baax a baax di jéggalu di wax ne nag yar nañ ñu fu ñu war a yare da fekk ne bu ñu gisee ndaw ñi di jooy rek parfois am ñu la woo naan la ndax yoroo 500 sa compte Orange Money wala Wave nga may ma donc dafa nekk lu doy waar doo comprendre mais yàlla nañu yàlla musal rek yàlla jàppale ñu ba tax na nag am nañ yaakaar un jour viendra mbir yi dina changer peut-être dina changer ci changement bu mucc ayib